comme ñu ngi leen di ziare bu baax dama dégg benn waaye mu ni poste yi nga xam ne doon nañ ko joxe dafa am lenn njumte lu ci nekk mooy dafa waroon am lu bëree bëri politique maanaam nga xam ne tabb gi da ngay xam ne lii tabbuk politique la li ci des soor mën a nekk poste yoo xam ne poste yu nit ñi yeyoo la bravo di ko félicité bu baax a baax ci loolu mu souligné ndax xam-xamam boo xam ni bu gàtt la bu doyadi bu xeebu lan moo tax xam-xam bu gàtt la bu xeebu bu doyadi gis nga heureusement ba nga xam ni ñoom ñi ñu jiite am na lu ñu comprendre ba jël place benn bu nekk kañ jàpp ni moo fa gën a xereñ am compétence boobu ñu teg ko fa te bañ a wut ay place yaa ma neex ay falini yaa ma neex ak falini yaa ma doon jàppale heureusement que bi ñu comprendre loolu ñoom njiit yi ñoom leader yi précisément Ousmane Sonko ak monsieur le président heureusement bi ñu comprendre loolu parce que gis nga loolu dina teggi tuuma yu bëree bëri te message la boo xam ne message bu fort a fort la boo xam ni day wane ni ki def lii dara taxu koo jóg parloo taxu koo jóg yaa ma neex taxu koo jóg pour liggéeyal aw askanam moo ko tax a jóg parce que xool na place benn bu nekk kam yaakaar ni moo ko yeyool ak fépp fu mu mën a nekk ak nu mu mën a sant ak nu mu mën a mel ak wet gu mën a fare mu jàpp ne ay loxoom set na te mate na place boobu mu jël ko teg ko ca place boobu pour mu liggéeyal Sénégal mais imaginez bala nga war a mën a am jafe-jafe am problème gis nga gars yi suñu bëggoon a dugal seen bopp problème mooy ñu daal di pare daal ni dañuy séddoo képp ku doon jàpp ci combat bi dinañ fexe nga am dara gis nga combat Pastef bul jàpp ne leader yi fa jege ñi daan dem ci conférence de presse yeeg yooyu dong ñoo ci jàpp boo doon recensé ñi nga xam ni ñoo jàpp ci combat Pastef pour Pastef am ndam di nga recensé lu mat junni nit di nga recensé lu mat million nit yoo xam ni kenn ku nekk combat bi jaral na la sa bakkan fan nga fàtte ñi nga xam ne dañoo faatu ñooñu xanaa bokkuñu ci combat bi ñi nga xam ni dañoo xeexi woon seen bët foq fa ñooñu xanaa bokkuñu ci combat bi ñi nga xam ne dañoo xeexi woon seen tànk dagg xanaa bokkuñu ci combat bi ñi nga xam ne dañoo xeexi woon xeex ba tax ñu ñàkk seen liggéey ñooñu xanaa bokkuñu ci combat bi ñi nga xam ni seen yaram moo yàqu ci xeex bi ñu dóor leen ba mënatuñoo dox xanaa ñooñu bokkuñu ci combat bi moo tax combat bi bu su fekkoon Ousmane Sonko topp na logique gu ñi nga xam ni ñoo doon xeex laay xool ma jox leen poste yi dina am problème mu am ñu mu jël ak ñu mu tànn parce que su fekkee da ngaa soxla lu mat 25 personnes lu mat 32 000 personnes taxaw ci sa kanam kenn ku nekk maanaam ñëpp yem ci yow kenn ku nekk am compétence kenn ku nekk yeyoo nga fal ko poste sangam. te ñoom ci seen jëmi bopp kenn ku nekk yaakaar ne yaa war a falu ci poste sangam su boobaa di nga am jafe-jafe wu taxawal sa gouvernement ak loolu nekk sa kanam jafe-jafe yooyu ngay dund mais heureusement biñ ko comprendre te xam nga ni maanaam toor wi ne ci wala coow li ne ci ñàkk a tànn say mbokk nekkul ci boo duggoon ci sa biiri mbokk lu mat 32 000 personnes taxaw sa kanam nga seppi ca lu mat 25 personnes tabb leen noonu muy jeexee seen xol ni ñu jàpp ne da ngaa dugg ci seen biir tànn ña la neex tànn say xarit say mbokk dugal leen placé leen bàyyi ña ca des na muy naqaree ak na muy méttee seen xol bokkut ak nga ne leen fa ñukk ñoom ñëpp wan leen ni leen procès bi du pour séddoo wante pour xool place bu nekk fa yeyoo ma teg ko fa la moo xam mu bokk Pastef moo xam bokkul Pastef moo xam mi ngi ci réew mi moo xam nekkul ci réew mi wante ab liggéey la ñuy wër waaye waruñu paacoog ngóor lu am solo la kon ñi seytaane naan lu tax teguñu diw sàngam fële ñi nga xam ne ñoo bokk ci ñi ñuy wax naan lu tax teguñu leen ñooñu ñoo war a génn su fekkee Sénégal moo leen ñor ñoo war a génn daal di fànq loolu défendre loolu daal di ne leen ñun bi ñuy xeex Sénégal moo taxoon ñuy xeex wante xeexuñu ngir falu suñ falu bopp parce que su fekkee dañuy xeex ngir falu lu mat junni nit lu mat ñaar téeméeri junni nit xeex nañ comme ñun ngir bëgg a falu comme ñun te ñëpp mënuñoo falandoo kon képp ku falu l'essentiel bi rek mooy nay sénégalais nay koo xam ku am xam-xam la ku fees poste bi ñu ko teg la ba mën ñoo jariñ ci ëllëg yi nga xam ne suñuy sët ak suñuy setaat ak ñun ñii doon xeex bi dinañ gis suñ bopp ci doxinu Sénégal loolu rek moo am solo wante laneen amul solo que ça soit nga ne ci poste wala nga ñàkk faa nekk parce que suñ dëgg dee dëgg mooy nit buñ ko falee ci poste dafa war a tiiti wante waru ko puukare woo wër te xëccoo ab poste moo tax poste képp ku koy xëccoo rek yeyoo ko
te en réalité day mel ni taxawoo ngir futteeku liggéeyal sa askan dangaa bëgg a taxaw ngir dund sa askan. waaye koo xam dañ ne la kaay yenu ñu dàmba keccax yi yenu ay dàmbay keccax ay dàmbay mango yaakaar naa jërul xëccoo lu am solo la mais yaakaar naa gars yi ñi duñ ko xëccoo. wala kaay liggéeyal ma sangam kaay dem ca tool sangam nga bayal ma fa nga futtee ko bayal ma fa ñetti weer yaakaar naa gaañe duñ ko xëccoo kaay ma jàppale surga yaakaar naa gaañe du liñ ko xëccoo bëriwut. kon lan moo waral ñu bëgg a xëccoo poste yu ñàkk fayda yi nga xam ne si liggéey kese moo fa war a mën a bàyyi waaji wante laneen bàyyi ko fa rawatina ki lay tabb ni la loxo yu set lañ bëgg liggéey lañ bëgg xëy heure lañ bëgg wàcc heure lañ bëgg. rawatina ki lay liggéey loo avertir la wax la wax ju leer ni la nguuruwun liggéey lañu wax ku ay loxoom set lañu wax pour ñu ànd liggéey Sénégal képp ku engagé pour liggéey bi nii di ngay xëy heure di wàcc heure bu la administration bi soxlaa mu moto sa bopp da nga koy jox sa lépp ak sa temps bi yëpp. am faneen fu mu waxee ni nit lu ma jege bu sàccee lu mat 5000 francs ci kees goo xam ne si alalu askan bi la dinaa ko porter plainte yóbbu ko ci yoon def ci moom liggéeyam kon kooku foluwut. donc poste yooyu nekkul poste yu jar a xëccoo poste yu jar di tiit la képp kuñ ci woo say mbokk tiital la yaakaar ni ëllëg di nga bokk ci ñi dugg kaso.